leen di nuyu di jël cant ak ngërëm di leen ko jagleel di ñëw ak yéen ci seen vidéo bu bees muy campagne Yewwi Askan Wi ngir leeral naka ngeen di wootee ci département yi ngeen nekk ci région ba ngeen nekk. ñëwoon nañ ba ci Kaolack tey nag ñu war a ñëw ci région Sédhiou Kédougou ak Kaffrine nga xam ni ñiy wootee région de Sédhiou foofu Sédhiou ma nga fa, Goudomp ma nga fa, Bounkiling ma nga fa. ñiy wootee Kédougou ñooñu département Kédougou ma nga fa, Salimata ma nga fa, Saraya ma nga fa. ñiy wootee Kaffrine ma nga fa, Malem Honda ma nga fa, Koungheul ma nga fa, Mbirkilaan ma nga fa. kon ñooñu ñoom ci département yooyu bu ci nekk rek am na bulletin bu ñuy jël. région de Sédhiou ñu ñëw ci région bu Sédhiou mbokk yi partagé leen vidéo bi bu baax te jottali ko mbooleem ñi dëkkee ci région bu Sédhiou. yeneen vidéo yi ci topp ngeen déglu ko partagé ko ci région yi nga xam ni ñooñu fa la ñu woteel ñu jottali ko ñi fa dëkk. ñi dëkk Kédougou nañ leen ko jottali, ñi dëkk Kaffrine ñoom vidéo bi seen vidéo la. yéen ñi nga xam ni yéen dëkk région bu Sédhiou département bu Sédhiou ña fay wotee Yewwi la ñuy jël. Goudomp ñoom it Yewwi la ñuy jël. Bounkiling ñoom Wallu la ñuy jël. naka lañ koy defee yéen ñi nga xam ni yéen a nekk Goudomp ak Sédhiou ñaari département yooyu bu ngeen demee bulletin bii ngeen di jàkkaar lool mu weex nii am picc bi amul photo même bu ngeen ci gisee lu mel ni luy niroog photo te du photo jàpp leen picc bi ak weex bi ak mbind yu vert yi. bulletin bi moom ngeen di jël. ñan ñoo koy jël? ñi nga xam ni coalition Yewwi Askan Wi lañ bëgg a woteel moom la ñuy jël, waaye ñi nga xam ni coalition Wallu Sénégal la ñuy woteel moom la ñuy jël, muy ñi bëgg a woteel Ablaye Wade. kon ku fa dëkk Sédhiou, ku fa dëkk Goudomp bàyyi fa bulletin Ablaye Wade bi am photo Ablaye Wade bu ko jël, bu ko laal. bu fekkee da ngaa bëgg a woteel Ablaye Wade boo jëlee photo boobu def ko ci ambuloo yàqal nga Ablaye Wade lu bare. waaye jëlal bu weex bii bu Yewwi Askan Wi nga dugal ko ci urne ci ambuloo bi nga def ko ci urne bi. su ko defee loolu boo ko defee woteel nga Ablaye Wade ak coalition Wallu bi yëpp, waaye tamit woteel nga waa Yewwi parce que foofu ñoom ñoo ko bokk. yéen ñi nga xam ni Bounkiling ngeen dëkk nag bulletin bu son bii ngeen di jàkkaar loolu moom ngeen di jël. bulletin bu son bii am xobu dugub bii am photo Ablaye Wade bi moom ngeen di jël. ñan ñoo koy jël? yéen ñi nga xam ni da ngeen a bëggoon a woteel Ablaye Wade ci Bounkiling, waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëggoon a woteel Yewwi Askan Wi ngeen bàyyi xel Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko mooy tête de liste bi, waaye seen liste titulaire bi dañ ko annulé doxut. loolu moo tax gisu leen ci photo. kon bu leen jël tamit boobu yéen ñi dëkk Bounkiling da ngeen di jël photo bi am photo Ablaye Wade bi, bulletin bi sonn nii ngeen gis ci xobu dugub bi. bu ngeen duggee di ngeen ci gis photo Ablaye Wade moom ngeen di jël ngeen dugal ko ci enveloppe bi yéen ñooñu ñëpp. waaye ku bëgg naan damaa bëgg a woteel Ousmane Sonko man taxaw laa bokk, man Pire laa bokk, Serigne Moustapha Sy laay woteel ba tax nga jël bu Yewwi bii yàqal nga leen. ñoom yàqal nga leen, woteeloo leen. kon da ngay jël bii nga dugal ko, soo ko dugalee rek woteel nga leen ñoom, ndax foofu tamit ñoo ko bokk. kon Sédhiou Goudomp Yewwi, Bounkiling Wallu jeex na. ñu ñëw ci région Kédougou. région de Kédougou bu Kédougou am nañ fa Kédougou, Salimata ak Saraya ba tey yéen ñiy wotee sa département bu Saraya ba tey bi am photo Ablaye Wade bi ngeen di woteel
mbooleem ñoo fay woteel ña ànd ak Ousmane Sonko ña ànd ak si maanaam Yewwi Askan Wi coalition ña ànd ak moom ak ñi ànd ak waa kër Ablaye Wade yi ñëpp nañu doon benn say fas que yéenee jël bulletin bu son bii ñu wote ko ci Saraya kon foofu leer na. léegi bu ñu demee Kédougou ak Salimata déedéet ba tey Salimata ak Saraya ñoo bokk nen lu ñuy wotee waaw groupe ba fay woteel Yewwi bu son bi la ñuy jël groupe ba fay woteel wàllu bu son bi la ñuy jël muy Salimata ak Saraya kon département bu Kédougou dong yéen foofu ngeen di jël li nga xamee ni moom mooy Yewwi mooy bulletin bu weex bii ngeen jàkkaar lool mu am picc bi kon ñooñu tamit ñi woteeloon wàllu ñi waroon a woteel wàllu ñi waroon a woteel Yewwi ñooy àndandoo ñu jël bulletin bu weex boobu. région Kaffrine am nañ fa Kaffrine am nañ fa Malem Honda Koungheul am fa Birkilane foofu nag dafa xaw a nga xam ni ñii dañoo jël ñaari département ñii jël ñaar fu ci mel ni Kaffrine bu ñu jëlee Kaffrine bu ñu ko jëlee Kaffrine ak bu ñu jëlee Koungheul ñaari département yi Kaffrine bu leen ci boole kaf nag jël leen Kaffrine rek te bu leen ci bu yéen ñi wotee Kaffrine bu leen kaf yéen ak ñiy wote Koungheul am leen Pastef ngeen wote ñi bu baax a baax ngeen wote nag bulletin bi man damaa bëgg a wote kan laay woteel coalition bi Ablaye Wade jiite ndaka laa koy woteele maa ngi dëkk Koungheul maa ngi dëkk Kaffrine su ma duggee ci bulletin bi jël naa kayit bu son bii am picc bu weex bii waaw pourquoi pas gisuma ci photo Ablaye Wade pourquoi pas nekkul xobu dugub bi ñu doon wax déedéet waru caa nekk bulletin bii moom moo fay dox su ko defee moom lay jël waa bee bu am son bi nag kon nu ma koy def yéen da ngeen maa bëgg a nax xanaa da ngeen a bëgg a duma kii déedéet boo jëlee bu son bee am photo Ablaye Wade bi yàqal nga Ablaye Wade yàqal nga ko da nga doon bëgg lu baax ba jël photo kii am ci Kaffrine nga jël ko ci Koungheul yàqal nga ko kon jëlal bulletin Yewwi bii ngay gis mu am picc bi am jéng bi am bind yu wert yi bulletin bi weex mu am yu rouge jël ko jeex na soo ko defee woteel nga Ablaye Wade ak mboolem ñu mu jiite wote nga ñoom Ousmane Sonko ñoom seen coalition boobu waaw gis nga waaye nag yéen ñi nga xam ni yéen a nekk Malem Honda ak yéen ñi nga xam ni yéen a nekk Birkilane yéen moom bu leen bëgg Sonko ba jël bulletin bu weex bii bulletin bi am picc bi bu leen ko jël ngeen ko yàqale jël leen bu son bi am photo Ablaye Wade bi waaw jël leen ko ak yéen ñi war a wote Ablaye Wade bii ngeen di jël muy Malem Honda ak Birkilane kon yéen noonu ngeen di wotee bu ko defee bu ngeen ko jëlee ngeen wote ko woteel ngeen Ousmane Sonko ak mboolem Yewwi Askan Wi yépp kon daal ku nekk bulletin biñ la wax ngay jël ci ñaari coalition yi nañ àndandoo ñu jël booba ci département biñ la wax jël leen boobu àndandoo leen ngeen jël booba beneen département mun la jëlal bee àndandool nga jël booba bu kenn di jéem a jël beneen ngir bëggal lu baax ka ci des danga koy yàqal yal nañu yàlla defal ndam mu nekkoon seen campagne électorale partagé leen te abonné ci chaîne bi te nag xaar beneen vidéo bi ñëw di leeralaat li ci des incha allah campagne bi jeexagut ñu ngi fi ak yéen ba ka suuru campagne bi di tëj muy le 29 chaque jour ñu indi leen benn vidéo bu bees kon mbokk yi seen campagne électorale fii ci seen Ousmane Sonko 2024 ba beneen yoon incha allah ci beneen vidéo jaa ngeen jëf